ay ca doore ko fonctionnaire yi tribune yéene kaay nee na kon su yeboo ngeen waajal de waajal leen yéen fonctionnaire milliardaires yi Diomaye nee na bu mu leen bett benn yoon bu mu leen woowee ngir nag ngeen def seen déclaration de patrimoine tribune yéene kaay ni loi bu yees la Diomaye jox cadeau 2025 fonctionnaires yi toog ci koppar bu sakkan laa la wax ñu ne déetuwaay mu ne ak élu milliardaires yi loi ba dikk na tegu ci table ji de faw nag yéen ngeen def seen déclaration de patrimoine ngir ñu xam seen am fan la toll wal fu ko jeen ni président Diomaye teg na gët laa la wax fonctionnaires yi ñii daal la singali président Diomaye mel ni kuy tontu ci direct news nee na lii yëpp nag ci bonne gouvernance la nu ko teg source a ni waajaa nga sa jub-jubal jubbanti ga vox populi ni kon Diomaye discours am bi kawe na Diomaye discours am bi dëgër na l'enquête yéene kaay ni faw nag ñu enquête gëstu jëli leen soxul ci bii la discours fin d'année mbaadu kon Diomaye mii dafa bëgg tëggaat suñu justice ak suñu administration bi mbaadu Diomaye mii dafa bëgg a woote dialogue ci langue politique bi waa jàng mi nag santé bi nag l'indépendant yéene kaay ni loolee mooy les chantiers de Diomaye te boole si nag plan Diomaye pour la Casamance PDC point actu ni guléet nag waaw guléet Diomaye wax si Casamance ak plan wam bii di PDC plan Diomaye pour la Casamance l'info yéene kaay ni waaja jëlati ay engagement de nee na moo ko fi diggee woon di appel à candidature ba kon dana ko jëfee dinañ lancer bu yàggul dara nag benn plateforme liggéeyal Sénégal waaw liggéeyal sa réew la ko tuddee ngir ñiy bëgg a postuler wu dem bindu ji Sud Quotidien ne président bàyyiwul fenn Diomaye fépp partout everywhere ngay am foofee Diomaye sur tous les fronts wax na lépp politique bi ak parti politique yu bari ouverture COS Petrogaz victime mars 2021 jàpp février 2024 l'observateur nii boo leen bëggee dégg dëgg de si juróom-ñeenti ponk la tënk discours fin d'année bi waaw yéene kaay groupe Futurs Médias ne les 9 majeurs les économies président Diomaye wane na ak namm teefam ci Sénégal fas yéene door sa révolution Le Soleil yéene kaay ni boole si kon jël engagement